ñaaral da ci jëfi malaakati ngir ñaar ñettal da ci kursi jëlu xaal leer ba ñeent xaal dana bu bind ko muy asamaay juróom ñaar ñaaral bu bind ko muy suuf ñettal bu bind ko muy soora ak aljanna jëlu xaal leer ga ñeent xaal dana ba mu bind ko muy leer ba ci jisi bëri ngeen di xoole dana ba mu bind ko muy leer ak xam yàlla gi nekk ci xol yi dana ba mu bind ko muy leer ak tawxiid gi nga xam ne mooy laa ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alayhi wa sallam sidina ali yu tege ca kafa madi laho wa fal kawnu turan min sanaa wa saaka saynu rijaali ba nga xamee doon ali yu ñëw na ko yow sama borom yow yonent bi sama sang lan la yàlla jëkk a bind mu ne ko sama weer gi topp mu su jóot ci juróom dem téeméeri at ak ñaar fukki jóot ñaar fukki junne ak ñenent man ko su jóot ma ne fan la su jóot dëkk foofa booba suuf xamut booba xalal xamut kursi yu xamut dara xamut lu may xam ak yàlla gala moo xam te yonente ne na su jóot na ma ne gaa ñu foofu ban fan la su jóot dëkk ndaxam da xam na su jóot de ana fu su jóot ku la koy waxal saalu na di awalam yaraw ida ma xalaqa allahu min cheyin yatafayyahu xilaaluhu an lyamini wa shamaa'ili sujada lillahum daaxiluna seet leen foofu sujjóot boobu mooy sujjóotul alam taraana laa yahdudu lahoo man di samaawaati wan fi lali wasan suwal xamadu wa jibaalu wa sujjal wa dawaabu wa këtu minanaati wa këtu xaqaalihu laa raam ma ne gàcceeg doomu aadama ngi nudu di loolu xam ne nag mu sujjóot foofa booba hijaab yi xamagut hijaab yooyu ma di ko jàng xam na ñaari fenkat yu wax ne bàyyi musu koo jàngale moo bàyyi taalif ko ci moom lañ ko jëkk a jéggee xamaluñ bàyyi dara jékki bo yi ngara ji ñëw rek te ñu daqa ñi nga xam ne ñoo daqa duudal bàyyi mooy ñi nga xam ne dañoo jékki bo yi ngara ji ñëw xandul yoon ak moom judu leen jàngalu leen xamul dara lu may neex na rek ñëw nañ te daa wax ñu ne bàyyi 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 waxuñ dëgg de lii bàyyi ko jëkk a wax moo ko taalif si faylatul ahmadiyya mu ne hijaabul qudrati hijaabul xismati hijaabul minnati hijaabul rahmati hijaabul saadati hijaabul karaamati hijaabul mansirati hijaabul nubuwa hidaayati hijaabul nubuwati hijaabul rifati hijaabul taati hijaabul safaati hijaabul qudrati xam na fa fukki njunne ci at ak ñaar topp mën xam a ngay sikal subhaana rabbi al aala foofa lañ ko fa joxee kattanam lu réy la foofa fa lañ ko joxee la nga ko sik dëram gëm dëral ci jaamu yàlla foofa lañ ko ko joxee hijaabul xismati foofu la doon waxee subhaana alxaalimu siri wa afaa subhaana alxaalimu siri wa afaa loolu moo doon si karam xam na fa fukki njunne ci at ak benn toxoo fa dikk ci hijaabul minnati xam na fa fa fukki njunne ci at dum doon si kar subhaana rabbiyal aala subhaana rabbiyal aala foofa lañ ko yëkkatee jox ko daraja joo xam ne kenn xamul ko kenn xel du ko xel du ko daj mu toxoo fa dikk ci hijaabul rahmati foofa xam na fa juróom ñeenti njunne ci at ana lum doon si kar ma nga naa subhaana rahufu rahim subhaana rahufu rahim mu toxoo fa dikk ci hijaabul mansirati xam na foofu juróom ñetti njunne ci at ana lum doon wax ma nga naa subhaana man huwa daaimun laa yasool subhaana man huwa daaimun laa yasool topp mu toxoo fa dikk ci hijaabul karaamati ba nga fa toxo ba mu dikkee lum doon wax subhaana alxalimul xakim toxoo juróom ñaari ngi nga faam topp mu toxoo fa dikk ci hijaabul mansirati xam na foofu juróom benni junne ci at ana lu mu doon wax ma nga naa si mulki laala subhaana si mulki laala topp mu toxoo fa dikk ci hijaabul hidaayati xam na foofu juróomi junne ci at ana lu mu doon wax ma nga naa subhaana rabbiyati rahim topp mu toxoo fa dikk ci hijaabul nubuwati xam na foofu ñeenti junne ci at ma nga naa waaw subhaana laayo bi am bi subhaana laayatin topp mu toxoo fa dikk ci hijaabul rifati waxu lu mu doon wax ma nga naa subhaana malikil qudus subhaana malikil qudus xam na fa ñetti njunne ci at toxoo fa dikk ci hijaabu taati xam na foofu ñaari njunne ci at ana lu mu doon wax ma nga naa hijaab subhaana alqadim ila sari subhaana alqadim ila sari topp mu toxoo fa dikk ci hijaabu nubuwati xam na foofu nag waaw subhaana ma nga naa subuhul qudus rabul malaakati wa bàyyi na déedéet subhaana malikul maaboo la doon wax loolu lépp maa ngi ciy jaar ya booba lañ dind fukki yi jaar fukki bi géej baalu nasrati baalu rambati baalu maabati baalu xudrati baalu karamati baalu saqaay baalu hidaayati baalu safaati baalu hikmati baalu maarifati mu am fukki muy xuusloo ko mu féeyloo ko nag géej yooyu de baalu rambati fa lañ ko joxee ne ko maasal naa kay la rambatal alamin
ni jox ko fofa jox ko fa lañ ko bal nasrati fa lañ ko xolé xolé nabi yalla ba nga xamné ku ko xol da nga taxé da nga yëkëti ko bam fa joggé wudi ki ci bal maabati fa lañ ko tuddé habibu fa lañ baham bëggé yëp tuddé fofa da ko yalla tuddé da nga ko habib fofu lay ko yalla tuddé mbolam tuyi mu joggé ci bal qudrati da fofu itam xus ko bal karamati mu ko ko da ni xusi bal saqay fala hané tabe nga baro hidayati fala tuje hadi baro tlaw baro samati fala ko tuje hasara be ko an yaba sakara buka maqama mahmudan fo fala ko tuje lolu ba fa baye ko mu ñew na ki baro hikmati fala jere hikmato ya baro marifati mu tuje fa fo fala ko joxe am xala marifa moy xam xama yalla di nga xam re di ñu koy fak diko fak ñi diko yadi ñi ne muntaham te la tax muntaham jabir tuddu ne ko nonu ali tuddu ne ko nonu omar dana ko tuddi ci hadith hadith yu bari tuddu ne ko yalla ci bopam wax na ko ndax yalla bam xote ya ayyuhal ladina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli ishadaku lima yuhikum wa lamu ana la yakhulu bayna nari wa qalbi wa anahu ilayhi sarun ishadaku lima yuhikum dagn ko wala xam bam len di xoxe ci len di dundal xote jëm ci al janna xamna xote jëm mu ci xawara xote jëm ci tae wa lo xamne def lay dundal te kuy ku xam yaa mooy ko xamne dunduna ko xamne dundu ko xamne xamule ko yaay ko xamne dundula motax yalla wax do lu ci sharul anfal ne ishadaku lima yuhikum wa lamu ana la yawlu bayna nari wa qalbihi bon bo gobak la ko yalla motax marifatu ci mbolam ni fi ne wax nañ ci sajratul qulub ba min alal malik nana wala wala sukunul alamin li ghayrihi ra'ahu shi ila kayyanan wa ila qalibu sutahtuna ni jangi gi jangi jëm ci lenen bon ni jëno yalla yalla ngi jëge ci tuwane wa ku kullu yurgini yuridu murida li hadratil mawla wala yurida sawa'in sawa'un intana ila jallani aw intana li ahmadati yani aw li shiwahuma min al-akhtabi ikullum qadan hala sawabi sintu wa muni bepp yurdo bo xamne serigne def ko teugal mo xam khadiri la mo xam tijan ci man xam kat borom ngay jox murid ba bum nga pour beug ko ko ci mo dem ci pey ba rek senegal nak ñoom xaw ko fakk nak bay ko fakke na way na buñ jangal alquran way alquran waxna wax yo xamne wala nañ ci jëgëlene waxna ne afala yatadabbaruna alquran am hala qulubin aqfalaha dana kitabun anzalna ilaykum mubarakun lidibiru ayati wa liyatadhakkaru ulul albab waxna ne afala yatadabbaruna alquran wala kana minhum ila minhum khairin lawajadu fihi ikhtilafan katira fi sajahum amru min adamni aw alqawfi arahu bihi fufula la yoy barkole fufula alquran tuje haraji alquran hamu dara do xamne nam ko waxe la ma kana hadithun yuftara walakin tadiq lati bayni yadi wa tafsil kulli shay dalal ne ma kana alquran day an yuftara min do yiday walakra mu waxna lolu de bokk mom yalla bane wa tafsil ni kitani kitabi bona alquran andina lepp lu la jaaxal lu xamu dang koy delal wala boko ci xamul nga lay ko ko xam baru muhida nak jeul wu nek nga ca jeul wu nek jeul wo xamne yonent na xamne jeul wo xamne bo nek ci digg ba do seen gën ba do seen baba xamna lu ca tuuti da nga xamne ba munu ko gisee kon la alquran bo bal muhida la tax ya la tuddi ko ay tuddu tuddé na ko qur'anul karim tuddé na ko qur'anul majid tuddé na ko fraayo yepp tuddé na ko tuddé na ko banena wal qur'anul hasim qur'an al-hashim nak koku mom yonent ko meuna jang wala ñako xootu wala satom ye ñom rek ño meuna jang motax ku la gëna xam ko xala mo moy borom jamono mo le daq al-quran mo le ko gëna xam damay wax ne man al-quran ak mokal al-quran ak xam xam al-quran bu ko yele mokal ko man ko tawi ak man ko xam xada ya ko ya kenn la ca daan nga xam ko nak xam nak yeb leug la nga xamne mom leum lepp nga man ko xam man ko deg ci xamne yalla wax na ci alquran ni afat ñom ci bopam tuje na wax na ko xamne nana nañ ko tafakkur nana nañ ko tafakkur nana nañ ko tadabbur bo mom ci bopam na bayina waxam
bo beugé xam waxi baye ji jamal alquran lepp lu muy xolofal so xamé alquran da ngay dal di dem rek gis fam ko def fam nga xam na tay xolofal ko jëlé bu wala nga xam hadith nga dal di gis hadith bu muy wax dé baye amul waxi xolof wax jum mana wax rek xamal alquran da bi xam wax ja xam na ko xamné def da dé buñ fi bu bëssé ci muy ñëw fi man borom xam xam la dima lay lu waxon yeb ma diko wax mune wal li nañ ko ni di mané mané fa dara lu may xam baye xam bay ba hagal foko xame ba ga nga xam yegi ndax bay ci xolofale lamu xolofal waxi yonent lay don wala muy alquran kon kay ci nu la lay mëna netti ay waxam way lu ko may do ko mëna netti kay fa ma di lahu wa sal kaun turan namay tagi yonent bi te mo ma ki nga xam ne moy ki nga xam ne tay moy lekk ci leeram gele yalla jere lepp kafa madi ni man qadimu sarahu nama koy tagge ke jeug jeugal bëkk ñeegam jëngëlëm ba koku modi jibril moy dëkk ñeegal jëngëlëm ba qala jibril inna la qalaqani maka subhanahu wa ta'ala fi sanad ma'ar ma tadri ma afalu fanadani rabbi ya jibril fa qultu labayka adaw ma labayka fa qala ya jibril qadisni قال يا جبريل يا قديس فقدسه حضرة تعالى في سنة مجني يا جبريل فمدسه حضرة تعالى في سنة حميني يا جبريل فعمتهم حضرة تعالى في سنة يقول يب موين مجي دن سطر مجي سطر من بند جهارة ملاك ينكو يالا بيقلوكو جسو شلومي من يالا باكم من دائلا دا مود رسول الله منكو يو محمد منكو يو جبريل منكو يو من يو سمو يو جبريل man mala bindé su tawto la muhammadu wala bindé su tawto la muhammadu bindé aljanna su tawto la muhammadu bindé sala su tawto la muhammadu bindé aljanna su tawto la muhammadu bindé dalabe motax ko ko la faral la xamna day jibril mo ci bakale ko ko la faral la xamna day ko ko la faral la xamna day jibril mo ci bakale kon kay ko xa xam ngeen ne folaay wopna sallallahu alaihi wasallam ba nga xamé do la xawal nak sallallahu alaihi wasallam mo ngi beuti yi nga xamne mo ci tege yepp la beuti yi lañu sala way lañu sala mom ci bopam mo mbolam xam xam yi mi ngi baye ko ci mom mbolam jibril leer yi mi ngi baye ko ci mom mbolam tabi mi ngi baye ko ci mom baye nak di wax ne lamay tan na ma koy tagge te mom moy roho tagge yi na ma koy tagge moy ki nga xamne tay ruhul madi moy roho tagge yi mom moy tagge yi moy ki koy tagge moy khadim bagi moy dahaji mom bepp mom la waaw mo tamale ba nga xamé né baye tagge nako ci xalamu dalwa mi ngi koy tagge ci xalamu lasba moy ba motax mo ni habaka waaw mom ci bopam ba nga xamé né yalla xam bëgg na xamal nak mo dal di def nak duratul bayda mo dal di ko xol bam ko xolé mo xotté ko ñaari tojit wolé mo def ko ci mbeugël moy malaaka yi ak rohani ak xalamu hafsi ak xalamu kursi ki yepp mom la boba la ko def ganal ganat mu do la bind nak yi nga xamne moy halamu la bay ñu baye ko ci ndox wajana min al mai kullu shay ay afala yu'minuna mu dadi hamal nak waaw geejgi bu hamal geejgi dadi ngaraw mu dadi waxu dadi nek ci njangi fama kala ko dohe waxa nak la yalla wax na wala da bala salika daha bu la yalla dadi salahu bam hamal shuf nak dadi ci tib adama da dal ko def moy khalifam adam mo bindi doma moy ki nga xamne tay mo yin bolam dom adam yi mutabaqun baye baye ni faqad ikhtaratana rabbuna bolam sunu adaman adama wahtaratam tanna shishan shisha adama bako yalla tanne dal ni fam leer ak yonentu gi shani ko ci mom leer leer ga malaaka yi ni ko wor mo di ko top di top nday yo fum to pare malaaka yi dem fa ba nga xamé ni mo la yalla nak ne ko ni may topé muné ko lér ak muhammad sallallahu alayhi wasallam moy mom lay lay topé muné ko bon nak nang ko def la fo xamné nang ko fay manal gis mu dadi daw nak dadi def ci sané kay ba fofu ne fa la fay fofu la fay gisé nak sallallahu alayhi wasallam mo baw do la mo ni taya ba nga xamné lool la mo tamay khadija ala tanana adaman adama wa taratan tan fi san fiha hawil mahayika ka hadila qabiluka shi samo wala nak mom tay bopam mo diri dirisha sumay dirisha mudda bi dirisha idirisha mom itam yar ga janna ta bam baye ko cel gaad la ci mom bam jaati ci mom dagge ci ci noy
بمجاتي نوحين دليل كشي دليل كشي إبراهيم بمجاتي إبراهيم دليل كشي إسماعيل بمجا قال موتا مولي ومجاتا كنا نتان نبي ماماري ودليل كشي إبراهيم إبراهيم مويكان مويت لقلتي موي شيخ التوحيد بيننا موي شيخ التوحيد لقلتي مولا يلا وخونك أسلم مولي أسلمت لرب العالمين موتا موتا خي موحني قل إن شلاتي ونشكي وماماتي لله رب العالمين yalla mom ci bopam moy ki nga xamne tay moy sama dundu ci yalla ci yalla moy sama dundu yalla moy sama be yalla moy sama lepp baba nak jeexna ba nga xamne hagana ca jeexga ba nga xamne ne jeexna takale di lo xale nak mom ibrahima wa ba nga xamne ne abdullah nak abdul mutalib yalla santa ne ko ne ko gassal santam ba ko ne yalla ne ko gassal santam ci gënt xamu fu santam feeti xamu fu santam nek waye gënte ga jël dik nako xéta fi ci gënte xébbu ni ci xéta fi nga xamna tay moy waam waaw moy xolandom wi boko xété da nga gi fofu da nga ko xuna xam xam le mu xey gis ko xane dafa xamatam gattam ñew be fofu mu teddal ko rendé gi rendé ko waaw bokku baaxay mala cëpp nak di xat di xop bam ko defé mu dal di fa jolo len di xépp xépal di xépp xépal ba nga xam na jot na pindu ba bam jotté pindu ba nak degas quraish ne ko do ko fi gafé diko do ko fi gafé dé ndax ñun ñoo yow ñoo bokk té so fi gafé sam sam dang koy moom ya xey doom tay nak ñoo koy bokk gaf mo la leen dédé man la ko yalla digal man la ko yalla wam boba mu dumay doom ci ñu wax haris bokki nak di dé bu xamé né gaf na ba dem rek ñu sul ko xamul lumay harisa qajba waxtu mu joge qajba baw mu dal di daw ñew su ñewé rek ak kene ni lu man ci mbolo haris mu ci dara boba lay wax nak na suma amé fukki doomi goor saka dafna sam sam ba ben wallahi dina tay kene jamo ko yalla de yalla def nak ni dal di xulol mom nak di ñu nañ dem sam suñ demé sham la yajifa ci borom xam xam ya bañuy dem mer nañ de fatani ñu wul ndox way ngeen ba ci digg ba malwa na len kala dog len ñepp ñoom ñepp ñu xamne de di kena ñu xasse ge di kena ñu ne ko xamne ke daf la ku ne na gasal bappam ba neen ko xamne ke de nga ko de nga say borom say morom sulla ba ca ko ci mujj de ñaka dox kal bu ko dik fek ko fasul ko abdul mutalib def non bam yag mu juk ne ken du tok di ñe ge man de maangi jog man maangi jog man maangi wuti ndox dal di tëkk gëlem ga rek bam takkee gëlem ga rek gëlem ga ne dal tànk ba ndox ma ne jël fukki meetar ci gannaawam fukki meetar ci kanamam bam ko defee rek ñu dal di ñu bouge naan ne ko abdul mutalib yow mi ñëw ba fii yàlla jox la ndox mu seddee nii neexee nii yaa moom sam sam kay wàññeeku ñu dal di wàññeeku ñu dal di ñëw nag ba ñëwee nag ah di nga bàyyi mu ne xaaree ñu mag ñi suñ ni soree rek muy farata gaaw mag bu mi magam yàlla suñ ni soree rek ni soree la woon waaye dafay soppee ku farata mooy jënga yàlla ne wal yoo foo ni soroo wal yoo foo bi wal yoo taw foo bi ba jël atiix ba mu ko defee rek ñu yàlla ne ko ah bi mu tamit defal la nga waxoon mu rey aw yëkk ci guddi ba sa ñu ne ko defal la nga waxoon mu daal di rey ak gërëm gu rëy ñu ne ko abdul mutalib doyit yaa waxoon ne soo gasee sam sam xam fukki doomi góor ci xoreeshin kenn duutu la fenloo danka rey kenn jaamo ko yàlla mu daal di wan daal di jàpp nag wantatu wantale ba daal di wantale yóbbu sa xaqale ci asaafan naay la ta daal di sànni bant ba abdulaay kim gënoon a bëgg te mu wóor ko ne leer gi nekkoon ci moom dikk na ci moom moom la bant ba daal waaw mu daal di nag ne fa fee leen i xoreeshin ne ko daal ci ca loolu doo ko def soo fi amee fukki doomi góor rey sa kenn jaamo ko yàlla ñun ci suñ bopp itam fuñ mën a dem itam waaw fuñ mën a dem fuñ mën a dem rek waaw waaw loolu la ko dañu war de waaw ku xamati fukki doomi góore mu war la waaw waaye daa ñu dellu dem saam dellu ko wala dellu ko saa daa di ko wantaleeti waaw ci xabi waxaba ba ne ko wala ñu ne la beba ne ko yow xabi mu tëri futal fukki gëleen taxawal soo ko taxawalee soo ko taxawalee daa di sànni bant bi su dalee fukki gëleen yi nga leen di waaw su dalee doo xale bi dolli fukki gëleen mu daal di sànni bant ba daal di daal ci gaaw fukki gëleen ya fukki gëleen ya
wa mu jël sandi di doli ba ma téme yi gëlim lolu moy jot ci l'islam bam ko defé nak mu dal di rendé nak bam rendé nak ne ko lolu nak moy li nga xamna tay wa mu moy de ci ñom moy lu ne ci ñepp xémo borom halal yi borom xam xam yi borom xam xam yi ñepp nañ demo ci fiñ ci ci ndaw gi lolu moy ko bi mu tay bam ko xam bam di ké mu dal nañ ko may jabar nañ ko sétal gi nga xamne mo gëna xol ci xolay ni takal ko fa ni dem ci banu maxum di la ko go xamne ci xolay ci fukki gi ta yaa rañ nak nga xamne na banu da la fukki gi ta yaa rañ nak nga xamne na lam sa fukki gi ta yaa rañ yalla da fay ni do rewe ba da fay xefa la lu ni do da koy ni do ba nga xamne na banu da la seen ni fo lay won di seen jamono di nga fukki gi ta yaa rañ di nga xamne ne xolay ci naka nonu fukki gi ta yaa rañ ba nga xamne ne lam sa naka nonu fukki gi ta yaa rañ ni da defo may na xamne ci bi sala ci ne a yalla da dine yow jibril heel ba ci ko haras ne heeni ndox heeni heeni jo xamne ñepp dañ ko djegi mu dadi def no ne ya hamalat al harfi wa ya ala sidrati wa ya ala samawati wa ya ala ladhi in kalimata dayqa nabat wa qala qaw qalamat wa qalamatuhu qalamat fa inna subhanahu anja sawadu bi jadi nabi lamin شهد الخلق أجنهن المغوث رحمة للعالمين المسلمة بمحمد وآمد وثوان أناشق في دينه كل دين واو قد قدم الله من هذا من لوا إله فلا حذ باه فوجه نوره بشرة من جانية ابن تواب فانيها لها فانيها لها بمقال فنك جبلين أي الوحي نحرس أي الوحي جنس المنتحى أي الوحي سماو يلني نشوف إن كلمة لائقة تمت yalla batam ba waxon matam nako lam ñu waxon yeem nako yelmaneen ja waxon matam nako ci hamal shinga bo xane moy shingam mi neemi moy yoon jaamu mo sallallahu alaihi wasallam ni la ko xamne la yelmane la ñeel mi neemi ni la ko xamne dana falli diine yi moolem diine yi dana len falli anashiqu bi diinihi kull diinin dana falli diine yeb mom ci bopam dana jox ngene ñal yonenté bi mom ci bopam ñal da ñakoon ja kako ci haalam ba ani ne ko jënk lañ ko légui aminatu aminatu mo amé mo amé leer ga ba nga xamé né tay waaw ba da di hëmb nak ada ko ba jaal haqu wa sahara wal waqa wa laamu waaw ko mu da di na lu yu jibril da di wax lool be do nga moy ko la nga xamné ma tax walidul musa walidul musafa shabiil mufadda akhiran awwalan yonentou wi dañ ko bo jot yonentou wi dañ ko jot ci ngeel ben dañ ko jot ci mu ismaila moy bayam yaram ni moy bayam yonentou wi sallallahu alaihi wasallam ismaila dañ ko jot wax nañ ci beul yo xalé mo ta ñu jot ko wa ya la ñukoy ne ci salu safadi na fala ma balaka ma wa sala ma balaka ma wa saya qala ya buni ni arkam inni ala fi manami an ya foka فانصر ما خاطر قال يا بطي إفل ما تومد ستجدني شعلا من سابرين إبراهيم فتب مرام جنكو رنجي صدوم جي رنجي صدوم جي يو إبراهيم جي قلم نتي قلم يتيش مدد يو جي إسماعيل تبابا إسماعيل طولنا جي وحنباني التويم رفض لول تن منكو قول يلا بولينا تفلينا تشيرو ديش yanna ni hen dum dinga tan motax ibrahim mo ñane wala to amena mala ta salana motax mo dadi ñaan lolu mo ñu daima yow yalla bu ñu hen du ya tan gana wala ñaan lolu ndax yalla do ba ba lolu do wëdi yalla xamna yo xay bu la ko xey do ka tan motax mo ne wala to amena ma ta sal nabi u faana wa filana wa lam nan ta mala na fan na la xam ki bi dinu bam ko defé nak mu dadi ñew ne ismaila yow ni sama sama borom lo wax ci ni ma gënte muneko yow baye lan la muneko dama gëntu madina remmi lo ci xam nak muneko ya abati ifal matu munu ba defal ni lo ya sabaram wax sa tajiduni salam min sabirina xal nga ma fekk ma yaaji muñ de ma bok ci way muñ ye baye muné ngeen seen na yaar yi bok ci way muñ ye deru ak bok ci mbolo ma lu ci gën musa dafa wax ne ja sa tajiduni ya insallahu sabiran xal nga ma fekk may aji muy bàyyi ma ne mu ñu de te toppee rek la doon wax waaye mu ñu toppee rek la de ndax ba mu toppee xalil
ñetti xam xam rek la wa jox mu daldi damo daldi ko daqa lam du ko ko xone ko nang ko muñu muñu ko le waye nak ibrahim waye ismaeel ma xone mom shataji dunya insha allah min sabirin bay mu ne bo ba xam mbolo ma ak barke mbolo xam rek mbolo ma moy bi nga xamne mo xam le motax yonent bi ni mbolo kep ko xamne xam nga mbolo ya nga andak mbolo ma haya nga andak kexega ku beru nak mom fay beru jëm safara de mo tax andam mbolo ma rek mo bax sallallahu alaihi wasallam waw digne ko nawu len bi ibrahima dadi handam mom nak fam isa ismaila jisa ko jigo yobu fam koy len legi bama je ismaila ne ko yow sama baye takal sama beñi takal sama loxoy ba nga xamne bu mo meuna fotal fotal ni malaika yi ñu ko gaccere lolu moy jom xam ngeen lu lan lan malaika yi ño kontalon yalla ta dañ ko kontalé dañ ño xass dañ né ya dañ né ko yow yalla ini bam né ini jaay lu fi dajji khalifatan qadaa tashadu fi amali shudu fi awi shudu jima wa nanu sabbu bi am yakunu qad sulaka kharaini alu ma la talamun yalla dafa wax né malaika yi fa né diisu man day dama bëgg def ku ci sama suuf sama kootal ñu ne ko ah yalla da ngay def ci suuf ko xana fa yaqatu di ci tour dam di ci rayante te ñun dal lay xalal di la magal de ci ñu ci ñun di ci jëm muku yalla waxal na ko na xam yalla na lay shabihu lahu layl wa narun lay fatalun ñu ngay shaba gu jëg ba ci tuñ dogante waye wax nañ ko na waye buur bu gu ko kontal ñu kontal yalla yalla na leen xamna lu ngeen xamut dali fal adama dali jo adama kam kam buy xamut waxal jangal xuma waxa waxal ma adama dafna kudaha suma radu hal malaikati faqalu anuni ya ma hala in kuntum salihin qalu subhanaka la ilma lana ila ma halamtana innaka antal adamu lakin qala ya adamu anun jamain fama amba bi asman qala ma khulakum inni halu alqa ma sawatu wa lu ma sudu ma kuntum bako bam ko defé nak adama dadi lay yalla dadi xamal yef dadi lay malaika yi ñu ne ko ñun kan ñu ñoo xam dara mu ne ana adama mu ne ko maangi mu ne ko xamal len ko bok adama xamal len yef yi hatta handar hatta aw dal handa ta lumana dum ciow adama xamal nako ci lool foko sété yow do ma adama ji di nga jiddo nga jiddo ken jang jiddo yef yi so jene ci suñu halaba gege fa nga gege go dem xam la lu fa li le mo deg lat li mo di gidi li mo di wéñ li mo di moy la fi nga nek itam lo fi gisé xam nga ko te ken jangalu lako motax nga xamne mom la yalla wa halama adama dafa mom lay waxna rahman wa halama alquran khalaqa al-insana halama al-bayan man yalla ma xam bindu ak ma bindu do adama dama ko bindé xamal na ko bindel do adama yi xam nga bindel man nga nek fi ci sa neewi djeglu ri nga ne lo day adiyo la dali xamé adiyo bi fi tam ni ak ni tam shariat bi ak ni tam auto bi auto bi nga dem de xamné bo wi de rono la bo de ci dengo ga marka sangam la do lo xam nga ko lo djegge xam nga ko bilen na ko yalla bilen na ko mota yalla ne hala mawul bayana lo gis xam nga ko lo djegge xam nga ko yalla moko xamal do ma adama ji bu ko defé nak ya yalla dali fal do ma adama dali fal nak adama motax bayne ni nga xamné la yalla def dafa examen molem yefi ba adama rawcha mu dal ko jital nak daf ko muy khalifa bam ko defey muy khalifa moy lamanatul kubra bi mom la bobu lolo balam do nako jingi legi ci wasalal jibala inna halana lamanata ala samawati wal ardi wal jibali fa bayna an yaminaha wa saqna minha wa malaha al insan innahu kana salimun salaman jawran lamanatul kubra di nga xamne moy khutbani yetu koku nga xamne moy khutbani yetu gi bobu mom la yalla garal yefi hasamaw ni ataniko suuf ni ataniko dagni ni ataniko dara ko hen waya dina la xafde innahu kana saloman jawran lolu moy qurbani yetu bi qurbani yetu gogo moy fadul jamiu xamna jom ñaari qurbu moto do dalari shafati xamna afrad xamna wuti deng ko xamna labdar xamna awtar deng ko lolu xamna mafatihul kunus lolu xeti walila ñakoy dofa ñinga xamna nak ñokoy weddi dañu xamul yalla sun shaytan shahirun batin da sahibu batinu shahir moy batin ci batin bi fi habbi yu fangi ni xamna param yel ni xamna ci deng ko xamna ay gouverneur xamna ay ministère xamna ay commandant xamna ay chef di ay nasma fi ci dakaru xamna ay chef ci quartier xamna lu nek
ku nekk xam nga ka topp ci sa kaw kooku loolu rek la moom ne mooy shaayir bi de baatim bi noonu la ko yàlla defee ay xut boom fii ay xaaliti naa fi wali yow fi ay afraadan fi yooyu noonu ñëpp de ci ñoom la yàllay defee yëf yi ci ñoom la yàllay defee yëf yi ci la yàllay tawee ci la yàllay jóg gi duwee doom yi ah kay bu ko weddi danga sa quran yàlla na na ca saalu baqara fala laa difaa laay naa fi baloom bi barin dafa sadati lanu walakin na laa suufanin ala naa fi walakin afa naa fi laa yëkkuruna su taxutoo nag danañ loola ñenn ñi ci barkeen ñenn ñi kon xajina tukki ci barkeen ñenn ñi ci la yàlla musalee ñenn ñi ci barkeen ñenn ñi ci la yàlla wasagalee ñenn ñi ci yàgg ci barkeen ñenn ñi ci la yàlla falee ñenn ñi ci barkeen ñenn ñi ci la yàlla joxe maqaama ñenn ñi loo gisee xam na koo xam ne kii moo koy def de ñu ne nag waaw ñu ne xutbu xamut ku koy ka koy wax moo ñu sa moo ñàkk a xam-xam ah kay ku ñàkk a xam-xam nga wala sax de dafa ñàkk parce que moom ci boppam kat koo gis mu bañ a toppee kat ma ngay toppee gis nga ko ati jaabay wax naa ñu ne sëñ nit ñi dañoo ñàkk a bopp di topp sëñ si waxuñ dëgg dañoo bëgg ñu topp leen ba deexat ñoom si seen bopp ñu ngi bëgg ñu topp leen bi ngeen ñu toppee fañ doon jàngee gis nañ ña nga toppante fële mu dir beeg keneen kee keneen ki kenn bukk ci maqaama bon kay toppee ku ko bañ ci sa bopp yaa ko bañ a def waaye kay xam nga ne xam na bon kay xam nga ne xam na waaye nag sëriñ si dañaa naa rek waaye kenn du dem yëg bitim réew lu may lu ne nga xam nga foo ko jaar fii ci dëkk bi lu